jaaxle ndax bu keroogee lépp moo koy def mbër géwél ne ko déedéet dama leen di jox nuyoo suñ nuyoo ba pare dinañ tëkkante waxante lu neex ñoom ñaar yéen ñaar kuy njëkkee nuyoo ma jox ko mbër géwél nuyu na bismillah ni wala yàlla ma di la nuyu mato suñu yaay di la jox sa waaju waay di nuyu ñi ma àndal ku si mel ni Seck Ndaanaan Junior di nuyu sama papa Seck Ndaanaan di nuyu sama papa Seck Ndaanaan maa ngi koy woo si combat bi di nuyu Serif Assane xam nga di nuyu Ndiagay Sa di nuyu Khalifa xam nga di nuyu ñëpp ñi ma àndal quoi xam nga di nuyu waa Yoff gépp waaw di sant sama yaay bu baax sant sama papa di sant suñu waa kër yëpp. waaw ma sant yàlla julli si Yonent bi sant sama ñaari waajur di nuyu gars yi fi teew yëpp xam nga di nuyu sama ñaari booy ma bàyyi si buntu bi Souley Ndiaye ak Samba Gueye xam nga di nuyu suma yaay sama papa sama mbokk yëpp xam nga waaw maa ngi dellu di siyaaraan ñëpp non kii nii dama koy régler rek. seetoo leen micro bi jege si. waaw lu ma dugal si moom. lu leen lu jàpp ko daan ko rek. mbër géwél dégg nga lu mu wax. kese la. en tout cas daal man kii moom amul lu may wax ak moom wax dëgg yàlla ndax daa am si lu mu jóge te daa am su ma war a dem fu ma teg sama bët du kii te moom nag dafa am lu mu foog quoi te lim toll nii lii du doole man ay caatu Yoff laay kontaagal yow ñëw nga Yoff. nee na lii du ñi may kontaagal ñoo ko ëpp doole fu. caatu Yoff ko daan caatu Yoff ko duma daan ko. jàppante ci ginnaaw caatu Yoff lañ nekk bu jàppante incha allah. waaw yow baax bu jàppante naa la def lu la mbër mus la def. ma ne Seydou mi ngi nii. voilà loolu nga foog. waaw baax na ba jàppante baax na amul problème. yow soo bëri tàppet yi yow amoo fit man Yoff laa dëgg barki alxuraan ñun dañoo fooyee bëre. barki alxuraan. waaw baax na may sañ a takk sama ngemb di dem di fa bëre man kese yow amoo fi dem. non foofu la man ak yow fii la. déggoo man la de. man ak yow bàyyil ay caatu yu raax ak caatu yoo ko yëpp yow màgg bëri nga yow da ngaa màgg toll la neex nga ni da ngay bëre. waaw yow xamoo sax làmb nu mu demee. waaw nangul naa la loolu mais man ak yow fii la ñuy daje. waaw baax na bu ñu dajee fii 10 combats ma daal la. fii la ñuy daje 10 combats ma daal la fii benn combat moo fi am te maa lay daal. waaw baax na bañ àgg si buñ ci àggee. waaw billahi di nga xam ne man doomu géwél laa te du ma bàyyi. waaw nekkal doomu séeréer man may doomu séeréer nga xam ne doomu géwél. baax na bañ àgg si yow yëkkati may na laa sëkk yow. bañ àgg si waaw bañ àgg si lenn rek laa leen ñaan nga jàngal ma muy fecce. dégg ngeen sama mbokk géwél yëpp dégg ngeen li wax nee na may ma la seex ak man maa ngi ciy oo sama mbokk géwél yëpp. bu dul loolu sama mbokk géwél yëpp maa ngi leen ciy oo. nga ñaan ma may na rek laa sëkk yow. balaa nga jàkkaarloo moom mu ngi noonu bul wooteekum. keroog arbitre siffle génn seen diggante moom kan moo njëkk a dóor. kii arbitre bu génnee suñu diggante lu fay am maa ko fay def ndax maa fa gën a nekk kii maa gën a nekk xale. lu fay am moo koy def nee na. kii day daanu mais day daanu. yow ñu nga xam fu jaaga xeex ak mbër. kan la kii. mu ngi nii kay jàkkaarloo kii amul fit kii doo caaru bool fii la ko dóor mu daw caaru bool maa ko ëpp doole fii la ko dóor mu daw mu jékki saa moom laaj ko kii mënta xeex moom laaj ko luñ ko man damaa xeex bëre daan man sa premier combat noo def fii sama premier combat damaa bëre daan waaw noo def yow noo def yow fii waaw noo def yow ni nga ñëwee fii noo fi def dama nga seetaan sama yow nga combat bëre caxabal bu ñorul nga ni mbëpp ci suuf mel ni xaal waaw loolu yëpp jàll na yow da ngaa caxabal ni mbëpp mel ni xaal yow da ngay xool noo may daane mais bul xool ñeneen nuñ ma def li ma lay daane inshallah dinaa ko def fii buñ ci àggee billaay doo ma daan waaw baax na bañ àgg si da ngaa waat nag wallaay doo man nag damay ñaan yàlla may ma ndam non doo ma daan voilà da ngaa waat da nga ni billaay danga may daan dama la ko waat damay ñaan yàlla mi yor ndam maa ngay ñaan yàlla may ma ndam sa kaw te inshallah dama lay daan yow fan nga teg loolu non kii du ma daan lan moo tax non dafa am lu topp sama ginnaaw saa yow man li topp sama ginnaaw baay yow man maa la mbooloo fuuf ñoom Papa Ndiaye dañ yaakaar si man billaay wallaay taalaay fi ma dëgg dañ am si yaakaar bu rëy si man yaa may dégg baax lu ma la expliqué lan la yarax nga jógee yow yarax laa dëkk yarax ak yow kii yarax maa ko fa ëpp ay yaa may dégg kii li muy ndékkee suba li muy ndékkee chaque jour xam naa ko kii man yaraax lu ma fa bëgg man yow séeréer nga yow sa àll ba nga dëkk man yaraax samay mbokk ñoo fa nekk man déretu lébu mooy daw sama yaram kii combat bi taxaw na toogal yow kii déggoo ma la de kii sama wax ak moom jar muy bëri yaa ngi dégg damay woo ñoo xamante ne ñoo may jàppale si combat bi su mel ni dèjà Alsane Thiam yaa may dégg mu ngi si jàpp bu baax Ahmed Dramé mu ngi jàppale mbëru yaraax yu baax baax maa ngi koy woo si combat bi yaa ngi dégg yaa ngi dégg di woo suma mbokk yëpp ñi nga xamante ne si waa Cuucuun waa Somb yaa may dégg waa Fimela ñoom ñëpp maa leen woo ñu ñëw jàppale ma si combat bu baax a baax a baax yaa may dégg di woo sama booy ñoom Korke ñoom Babacar ñoom Fallou bul jaaxle ñoom ñëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si yaa may dégg loolu la am si lu ma koy wax te kii balaa may waxaat ci moom daa fekk ma daan ko ba pare sëkku ma yow wax ju bëri incha allah non daan ko laa sëkk moom mais du leneen dama ko ëpp doole te gëmul loolu. moom nee na lii du doole. waaw loolu balaa ma koy gëm ma toog ci kawam ba pare. nee na lii du doole de. billaay wallaay taalaay maa ko ëpp doole. bokkuñu sax bu arbitre sifflé. bokkuñu sax man ak moom dama koy duma dama koy daan. da nga koy. dama koy duma daan.
loolu laa sekk moom mais du leneen. gëmu si dara. mais dégg nga lu mu la wax. balaa may woote nag damay ñaan. mais dégg nga lu mu la wax nee na non kii amul lu ma koy tontu kii xam nga kañ laa lay tontu bu ma ko daanee ba pare laa am lu ma koy tontu balaa may woote damay tàggoo damay ñaanal Caatu Ngéwél sama grand yal na ko yàlla may ndam di ñaanal Ablaye Diop yal na ko yàlla may ndam Igri Yoff ñu si am combat yëpp Omar bu ñaabi maa ngay ñaanal yal na ko yàlla may ndam xam nga di ñaanal Aydara yal na ko yàlla may ndam Mbora ñi am combat suñu Igri yëpp maa leen di ñaanal yal na leen yàlla may ndam waaw noonu la demee quoi xam nga di oo samay mbokk képp koo xamante ni nii xam nga mbokk yaa ngi ne taxaw képp kuy géwél rek maa ngi lay woo si combat bi képp kuy géwél maa lay oo si combat bi xam nga di oo Badou Ndiaye suñu frère ñoo ngi koy oo bu baax a baax si combat bi xam nga di oo Cheikh yi di oo waa Kër Malle Minnam Taïba Ndiaye Mbayeen ba Kër Baba xam nga ba Pire Bas Gueye maa ngi koy teg sa loxo yow waaw jàppal ma tànk bi rek ma jàpp ko incha allah xam nga di woo ñëpp daal képp koo xamante ni da ngay sonn ci mbër ngéwél rek te tudduma la maa lay woo si combat bi xam nga di oo samay boy yi nga xam ne ñoom laay àndal ñu ma foondool te ka teg si loxo Ibi Diop ñooñu sama sponsor parce que ñoo may jàppale xam nga ñooy dem si nit ñi bàyyi ñu may jàppale xam nga di oo suñu papa Birame ñi ngi tam dañuy jàppale si kaar yi xam nga di oo monsieur le maire ñoo ngi koy oo si combat bi xam nga di oo Mbayari di oo waa Ñaay ba di oo waa Thiali mafia Joof gi yëpp ñoo leen di oo di oo waa Yarax sama mafia bi maa leen di woo. bul woo Yarax. bon kii amul dara Yarax combat bi taxaw na génnal Yarax. man léegi la toogal Yoff ba combat bi jeex. Caatu Yarax dina bëri si. lan. Caatu Yarax dina bëri. non loolu amoo lu ma ci wax. dina bëri si wala du bëri si. aw ma ci lu ma leer. kon yéen du ngeen bëri. damay masaw Moussa Ndoye li ko dal damay masaw Moussa Ndoye li ko dal sama. daw combat bi. non dawul combat bi léegi loolu ñoom la tapet wala tapet buñ non déglu ma bool bool yi barki dem lañ leen def fii leer ñoom nañ noppee gum antanda beneen baa ngi ñëw yaa may dégg maa ngi koy masaw si li ko dal bu baax a baax di ko làmb moo demee noonu kii moom lu ma sekk moom incha allahu rabbi fii la benn combat moo fi am te benn victoire la maa koy yóbbu incha allah di ñaanal sama grand tamit Amène Mbaye dafa nekk si natu sama grand yàgg na fa lool gaa nañ ko taxaw gaan génn ko quoi 6 ans gaan nga nekk si jël bi dafa metti ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax xam nga di la wax ni combat bi sa combat la di la ñaanal xam nga waaw natt bi yàlla na teggee ko ko yàlla teggee te ngeen baal ko gracier leen ko mu génn baal leen ko waaw jërëjëf bég nañ ci yow waa Yoff bég